asalaamaaleykum sëñ Adama. waaw man la sëñ Ablaye Seck. maa lay nuyu di la encouragé bu baax ci liggéey bi ngay def. dama am benn goro boo xam ne mooy denc sama rak ñoo bokkoon ndey bay di ku baax tudd Talla Thiam. bu yàgg la ma nettali woon fu mu jaar ak benn waay ak sëñ Assane Seydina Assane nga xam ni moo ko fa yóbbu. maa bëgg nga déglu audio bi ma ne yooyu tamit photo muy waaj bu baax ju am diine. waaw mooy denc sama rek ma bëggoon nga xool bu fekkee ni audio bi baax na ak photo bi ba nga mën koo insérer mu bokk ci yi nga xam ne moom ngay wone ndax man mii maa jël garantie bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah waaw sëñ Ablaye ñu ngi leen di ziar neen dafa coono yi alhamdulilah jàmm rek waaw man de sëñ Assane Salam li ma ci mën a wax moom wax dëgg yàlla loo xam ne man ci sama kanam la ñu ziare ko ndaxte moom lu la nett li bokkul ak loo dund waaw yàgg na lool ndax ay 87 88 la yaakaar naa ni su ma juumul waaw benn weeru koor la nii daal comme man maa ngi woon marché zinc am na benn pël bu daan jaay soo mu fa daan seet si am sa benn xar bu nekkoon foofu xam naa fekkee waxtaan wi affaire bi yéem ko mu wàcc ni ma man daal sëñ Assane Salam danoo amul chance gis ko waaye bilaay taal sëñ boobu moom bari xam-xam yàlla may na ko nitu yàlla la ma ne kooku ziare ko rek laa bëggoon ma ne ko ziare ko da moom njaareem soro bu dee njaareem kay la moom man naa li ma la mën a garanti li weeru koor lan nekk voyage neex na ndax amul xëdd amul ndékki léegi daal bu ñu xëddee ñëwal ñu ànd mën naa la paasal aller retour mën naa la jox téeméer boo ko ziare mu ne ma ma ne ko waaw mu itam yàlla def gis nga yàlla rek moo mën a wommat ñu xëdd rek saa yi ñëw fëgg ma ñu xëdd ba rek ñu waaye ma ne ko ay bisimilah ñu dem jël benn minicar ak njaareem ay 2 heures toog fekk ko ci biir néeg bi mu toog nii daa mel ne doo toogoon dina xaar ñu toog ñun ñaar képp ak moom moo nu ñetteel mu toog ci kaw lal bi ñu toog ci suuf mu jàkkaarloo sama waajal ji ne ko ana sa yaay mu ne ko mi ngi fi mu ne ko ana sa baay mu ne ko mi ngi fi mu ne ko boo la yàlla yóbboo nga dem boo demee boo ñibbee na nga dem ba ci sa yaay nga waxtaan ak moom mu jël buum yeew ko ci baatam raam ba ca sa baay balu ko ak mbaa sa dara du baax ndax seen diggante tàngoor mu ne ko mu ne ko déggoo li ma la wax répété waat ko waaj daal ne waa baax na d'accord daal def ñaan daal di génn mu laxasuma jooy ndeysaan ni ma sama àddina yàqu woon na nday taala mënu ma laa fay mu ne ko mën ke lii du ma ci daara waaw àndandoo rek la ngay san waay waaw vraiment nit ku baax ziyaar ko moom wàññiwul dara ñu daal di passaat ñëw mais bi ñu ñëwee ba Dakar dafa mel na xam naa da doon confirmation daal di commencé daal ci waxtaan ak yaay ji booba yaay jaa ngi fii ñoom ñu nga dëkk booru njàmbur gële dama bañ a tudd ay tur sax da kon moo gën a préciser waaw mais nag nga comme waxtaan la te xëy na secret la damay tënk wàññi rek mu ne ko mère man dama demoon ci benn maara ku baax nit yàlla doon waxtaan ak moom moo doon waxtaan mu doon wax ci sama diggante sa diggante ak sama papa nee na bi mu commencé wax ko loolu rek mère bi daal ne ko loolu de xaw mel na ko kii mu dem daal ne ko loolu ci sa papa la woon commencé bëgg mu ne ko may kon baax na daal di koy wax lu ko sëñ bi wax mère bi nangu ko d'accord xam nga lu yàlla nar a yombal aussi dara du jafe mu wax ko loolu mère bi daal di ko d'accord mu daal di ñëw daal di ma taala man daal waxtaan naa ma mère bi mais damaa commencé wax rek mu ne ma ci sa papa loolu ma xam ni bëgguma dugg ci ay détails ma ne ko wax baax na wax ko li ma ko mu daal di nangu maanaam lal ba mu njëkk a jënd benn lal occasion la ndax moom da daan wund ci yëngul ci affaire menuisier yi lal ba mu am da koo vérni waat mooy lalu am bois yooyu am bopp yi mel ni kuur daal di vëri ñëw li ma saa am naa lal de waaw daal di denc toogaat ay fan mu ñëw ni ma am naa café de mu ne ko léegi mu baax de mu denc war nga daal laa bëgg a jënd nii ma daal di dajale ay sëri caam yëpp daal ba ni ma léegi affaire yëpp man la léegi caam waaw paas daal la ci des ñu toog ay fan mu ne ma am naa paas man bu subaa laay dem daal dem ci dëkk ba ànd ak yaay ji def la mu wax la mu ko wax yaay ji def ko góor gi kontaan taxaw ci digg ëtt gi jàpp ci loxoom présenté koy doom bàyyi ne mu xamul woon xamal ko nekkoon nag ñii ak seen teranga yii yàlla dana la dimbali ba nga mel na ñoom mbaa nga raw leen xam naa daal li ma ci xam ci at moom la waa ji dem Italie ba mu demee Italie yëfam soppeeku na
ndax koo xamul ne atelier boo daan liggéey sax amoo ko woon ah bu la yàlla dikkee affaire yi am ay changement yaa ngi fàttaliku jamonoy aile de dinde la woon du ma ko fàtte mukk benn femme bu doon defar aile de dinde moo ko njëkk a commandé benn meuble bu mu ko doon defar koñ bépp danoo yéemu ca la daal di tijjee ko daal man nii maa ànd ak moom dem Mali ba ñuy dem Mali ñu dem Mali man ak moom ak ma Njaay sama mag yi ñu dem Mali mu jóge fa dem Côte d'Ivoire ñu refoulé ko bu dikkaat ba mu delluwaatee la dugg waaw ba muy jënd kër Caaroy daal maa ngi xam ci moom dara waaye xam naa daal na mu doon dundee par rapport ak ba mu demee ci sëñ bi moom yëf yi soppeeku na ci loo xam matul juróom-benn yoon loolu daal laa ci xam jërëjëf Seck jërëjëf waaw loolu lu baax la Ablaye loolu wax lu baax moom aayul lii aayul wax lu baax rek la wax lu baax la yow da ngaa baax yow lu baax rek nga bëgg a dégg macha allah jërëjëf yal na yàlla def jàmm Seck. alhamdulilahi rabil alamin waxtaan wi nag ñoo ngi ko jot le 11 mai 2024 ki ñu ko yónnee di sëñ Ablaye Seck bokk ci soppe Seydina Assane Salam yi waaye ki doon wax ci kàddoom ñu ngi koy wax Serigne Talla Thiam moom ngeen gis nataalam nii ci affiche yi mu ma doon wax kàddu yooyu liñ ci jàngat te jot naa ne moom la ci ñëpp di jàngat ci ku yàgg dégg jataayu yi waxtaanee Seydina Assane Salam radiyallahu anhu ci kasom bu rëy ba bi kasom borom defal Serigne bi daana wax ni liggéeyum nday ci doom dana teral doom ci àdduna jox ko teraanga yaat ba dugal ko biir àjjana teraanga yi di ko fekk waaye liggéeyum nday tamit ci doom dana toroxal doom ci àdduna ba dugal ko safara yàlla nañu ci yàlla musal liñ ci jàngate rek mooy jigéen buy sëy ci biir néegu sëyam war naa xool bu baax kàddu yi muy weccante ak borom këram ak ni muy toppee borom këram ndax ku ne xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ni iza sallatil mar'ati xamsaha wa shaamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataat zawjaha xiila laha adxil jannata min ay abwaab jannat sit jigéen bis bu jullee julli juróom woor weeru kooram sàmm boppam topp borom këram bu ëllëgee yoon wax yam ba taxawee ba métti danañ ko ubbil moom buntu àjjana yëpp ne ko xool bu la ci neex nga jaare fa dugg te loolu jigéen rek moo ko am te bokk na ci cër yi koy may loolu mooy topp borom këram kon képp kuy soxna day dégg wax yi xamal ni borom kër doj la ngay nen boo dale ci kawam toj bu dale ci kaw nga toj te toj gi du yem ci yow rek waaye day topp ak njaboot képp ku xam Seydina Assane Salam da nga xam ne loolu wax na ci ba tàyyi dox ci ba tàyyi bëri nañu sonn loolu ñoo xam ne seen liggéey seen ndey rek moo ko yàq kon loolu na bokk yi li xam ne nañ ko bàyyi xel te waxtaan buñ ci déggati it ñu di ci am jàngat yu mel nii wax nañ ne it ne góor bu amoon ay góom ci yaramam yëpp ba mu daj soxnaam di mar góomi benn par benn ba mu jeex taxul mu jot àqam kon mbokk jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu dimbali seen bopp te dimbali suñu njaboot ndax bëri na njaboot yu sonn lool te ñaan mënu koo dindi lul ko am kës foog wilaaya ak sañ-sañ bu ko suñu borom may rek moo ko mën a gis xam ko wax ma laak nag di ñaan suñu borom teggil ko te jëmm ji ñu suñu borom baaxee mu Seydina Assane Salam gisatuñ ko waaye nag sañ nañoo sukkandiku ci ay kàddoom ak jaar-jaaram ni ko sëñ Sàmbay di waxee rek nii sunu mag ñu baax ñi fi jaaroon liñ fi nekkee woon buñ ko dul waxtaanee di ko nettali ngir nit ñi mën cee jaar ëllëg ngir taxe kon seen barke ci ñoom dong la yem waaye doog ci ñun kon loolu mooy waral tey topp gi ñu ko topp ngir nit ñi mën koo diglu waaye ngir ñu tax ci barke foog ñu jaar ca lañ doon wax di ko doxee di ko jëfe ngir barke mën a wàcc ñun seen mbokk Adama Salam wasalaamualeykum